asalaamaaleykum mbokk yi tey la àjjuma ñaar fukki fan ak juróom ci weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtte yi lim bu rafet la kon tey ci àjjuma ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanu bis bi yow yàlla miy aji wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko ci sa topp la allahumma musarrifal qulubi sarrif qulubana ala taatik. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saytaane day yónni soldaaram ñuy fitnaal nit ñi ku ci ëpp wàcc waay fa moom ci saytaane yi mooy ëpp fitna ci nit ñi. xadis bi muslim moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yab'athu saytaanu saraayaahu fa yaftinuna annaasa fa azamuhum indahu manzilatan azamuhum fitna rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi juróom benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñett tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-benn takkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-benn timis juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom-ñaari simili gée juróom-ñetti waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak di ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar di so juróom-ñaari waxtu tegal ñetti simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin.